képp koo xam ne yàlla jox na la responsabilité ci nga war a taxawee mbir ndax yaa ngi bàyyi xel bu baax mbir moomu noonu lépp lu ca juddoo bu fekkee ne yaay sabab ba yow la yàlla yan bàkkaar ba mat sëkk. shukran ya rabbi shukran. Total Quincaillerie sant yàlla showroom Ngaparou route de Ngexoox képp kuy ouvrier képp koo xam ne da ngay liggéey ak sa loxo ngay ébéniste ngay électricien ngay plombier ngay maçon wala bokk ngay liggéey rek di leen proposer Total di marque outillage bu bees boo xam ne excellence dong lay liggéey qualité dong lay liggéey bu dee da nga yittewoo qualité dong ci say matériaux Total di marque bi nga xam ne moom la ñu accès ci outillage qualité supérieure outillage de classe internationale da nga yittewoo perceuse visseuse marteau perforateur pistolet à peinture aspirateur pistolet thermique meuleuse scie électrique sax bu la neexee pince tournevis marteau hache clé à molette ciseau menuisier brin lime bépp matériaux bu ngeen yittewoo rek ci wàllu liggéey àndandoog nag lépp lu jëm ci sécurité de marque Total sécurité casque lunettes gants de travail bàyyiwuñu dara lépp loo xam ne soudeur bi tam da koy soxla poste à souder compresseur matériel de construction marque bi di Total nag lépp lu ngeen ci yittewoo yegsi na xam naa li ne seen xol nu ngeen fa mën a demee léegi bàyyi ma digal la Total Quincaillerie sant yàlla showroom Ngaparou route de Ngexoox téléphone 77 577 40 55 Total sant yàlla mooy këru ouvrier. alihi wa sahbihi ajmain. ibadallah usikum bi taqwa allahi azza wa jal wa udhakkirukum bi qawlihi ta'ala wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa wa'lamu anna allaha shadidul iqab. mbokk yi ñoo ngi tagg borom bi di ko sant di ko ñaan mu dolli ay xéewalam waaye mu wàccee jàmm ci réew mi di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. dañoo toll day ci waxtu woo xam ne sagara gi xeeñ boobaa nag képp ku jàmm ñor doone tekk ne cell ba aw sawara tàkk nga door a jóg di wax da ngay wax ca jamono ba wax di mën a jariñ. suñu kàddu day amaana kàddu gu xeebu la as ndonga rek soo xam ne amul fenn fu mën a waxe fu dul minbar waaye nag lu mu xeebu duñ ko ca xeeb danañ ca wax dana jariñ ak du jariñ kooka ñun suñu yor nikku ci waaye danañ def li nga xam ne moom la yàlla teg ci suñuy loos ñu am ci responsabilité muy lay xew ñu cay gindi di ca wax nit ña islaam moom ban taxawaay la cay mën a am. mbokk yi daaw gisoon nañ ay jafe-jafe yu am ñu mel nii di am ñay alerte di alerte naan moytu leen lii fam jëm fu réy la de ñuy alerte di alerte ñay xutba di ca xutba ñay wax di ca wax ña nga xam ne ñoom benn intérêt taxul ñuy wax lu dul rek laa biire jaam yàlla yi di alerte rek di wax naan moytu leen lii ñu gis musiba la de waaye gu yooya kàddu de déggaluñ leen ba musiba ma tàkk ba la fi amoon am fi ba la fi faatu ci bakkan faatu ca la fi yàqu ci réew mi yàqu fa mbir ma fa mu àggoon mu àgg fa te mënoon naa weesu foofu. ña doon waxati ñi ngi waxati duñ noppi waat de mën nañ ca dara ak mënuñ ca dara waaye ñoom buñ gisee lay lor di ñëw danañ taxaw wax. kon dañuy yëkkateeti suñuy kàddu di waxati ci kaw ne sagara gi xeeñ de fitnaa ngi tàkkati lii ñu gisati beesu ci gaaw taxaw régler ko
bakkan a ngi tuurooti réew mi day tàkkati waaw nag ba kañ rek mbir mi demee nii rek balaa ñaari baat ñett mbir yi àggati fa mu àggoon tension bi yëkkati ko waat ba àggaat fa mu àggoon guerre amati ab rayante amati ay bakkan tuurooti moo ne de réewum Sénégal bokkoon na ci liñ ko daan bakke mooy réewu jàmm la jamono ba nga xam ne ay réew yu bari ci Afrique yu mel nii moo leen daan taal daan ko jaxase ay jafe-jafe yu rëy daan ca am seenu xeet mënuñoo dund ci jàmm mënuñoo jàll seen économie mënta dem ndax yu mel nii daan fa am fitna daan fa tàkk ñun booba yooyu yëpp daawuñ ko xam boo ko daan dégg bala nga ko déggaat dafa yàgg te même bu ko daan dégg dawul àgg fii muy àgg fii tension bi fii muy àgg daw fa àgg kon lan moo xew ba léegi Sénégal ñuy mën a am tension yu ni toll yoo xam ne bakkan moo ciy tuuroo ci lu matul ñaari at ñu bëgg koo am ñaari yoon kon am na lu xew li xew mooy lan moo di ne ndax ñi séq mbir yii ñi ngi bàyyi xel bakkan danse gim danse ak fi ko yàlla teg ak yi ci aju yépp ndax loolu ñu ngi koy bàyyi xel képp koo xam ne yàlla jox na la responsabilité ci nga war a taxawee mbir ndax yaa ngi bàyyi xel bu baax mbir moomu noonu lépp lu ci juddoo bu fekkee ne yaay sabab ba yow la yàlla yan bàkkaar ba mat sëkk kon ku ci ne ndax yaa ngi bàyyi xel yaa ngay def loo xam ne ëllëg mën naa taal fitna yoo xam ne ay bakkan mën na caa tuuroo loolu defe naa ne kenn ku ànd ak sa xel da nga weesale sa bopp luy taal fitna di jóge ci sa bopp te fekk yow yaa def mbir moomee fitna yu mel nii foo fekk lu ko mën a indi cim réew mooy ña war a wax di yeex a wax loolu bokk na ci li ko mën a taal kon ña war a wax waruñoo toog di gaaw di seetaan rek di bàyyi noonu muy jàll ba fitna ji ne jéppét ñu door a wax boobaa kat mbir ma liñ naan dóor ci watis lay doon ndax booba day fekk ka war a faatu na la war a yàqu na réew ma tardé na kay wax door a wax boobaa duutu am njariñ kon ña war a wax dañuy wax ba wax jotee waxe ko nañ ko war a waxee mbir ma daal di réglé wu mu daal di jeex gis nga mbir moo gis manees na ko réglé nañ koy réglé mooy koo gis am na kum déggal te bu waxee mu dégg kooka na wax ak moom ca waxtu wam war a wax ak moom te wax ak moom lam war a wax ak moom koo xam ne yaa nga ca dëgg nañ ne la yaa nga ca dëgg koo xam ne nekkoo ca dëgg nañ ne la nekkoo ci dëgg koo xam ne la ngay def ak tooñ la nañ ne la lii ak tooñ la jàpp sa loxo ne la bàyyil yaa ngi tooñ koo xam ne dañ laa tooñ nañ dem ca kala tooñ ne koy yaa ngi koy tooñ kàddu ga doon benn bu ko defee loola mooy tax fitna du mën a tàkk ndax tooñ moom bu amul rek dëgg di taxaw lu bari ci fitna yi mën naa fay waaye bu dee am nag mooy waral fitna di tàkk kon ñooñee war a wax dafay jaadu nag ñuy jël seen responsabilité ca fañ ko war a jële mooy mën a taxaw ak ñañ war a waxal te wax leen lañ leen war a wax képp koo xam ne yore nga lenn ci responsabilité yi nga xam ne mooy waral fitna yii tàkk kooku wareesu laa bàyyeeg sa sago ngay doxe nu la neexee ca nanga ko xalaate déedéet loolu day taal fitna ji di ko gën a yokk
waaye ña nga war a waxal ña la war a wax ak yow nañ wax ak yow dëgg-dëgg balaa mbir may tàkk ne la lii nga nekkee wala lii ngay taxawee day taal fitna fay ko bàyyi ko mu jeex tàkk bàyyi ko mbaa ñu bàyyi la mu jeex. waaw réew mi ba kañ la ñuy seetaan heure buñ tabaxee ba ne tuutee teemu àgg ñu bàyyi fitna di fa nekk ba taalaat ko jébét ñu daal di tàmbalewaataat tabaxaat balaa ëllëga fitna ñëwaat ne ko jébét. loolu nag warees na cee taxaw ndax kat lu ñépp bokk ñépp ko war a ànd sàmbandoo waree su ta bàyyi muy tàkk ka tàkkaat. léegi nag looluy taal fitna ji foofu la wax ji nekk mooy bis buñ bëggee fexe ba fitna du ñëw duñ bàyyi ba fitna am ñu taxaw naan calme leen noppi leen toog leen seen kër. loola kat du doon luy jariñ dara waaye fa wax ja nekk mooy ña war a wax nañ jàngat mbir ma ànd caag maandu buñ ca parparloo ci benn côté ci ñaari côté ya ba xam fa dëgg nekk ñu far foofa wax foofa lu leer nañ ñi ne lii mooy dëgg gi mbir ma jeex. loola fu mu amee rek fitna ji dana daal di mën a fay. waaye bu loolu xawee manqué nag loolu mooy waral fitna ja fay ko dafay jafe ndax balaa ñuy cëjee jéem a fay rek day fekk tàkk na ba pare kon ana laabirekat yi ñi nga xam ne ñoom sàmm société moo leen tax a jóg fexe ba ab société du doon société buy rëng-rëngi du doon société boo xam ne guerre moo fay am du doon société boo xam ne sécurité dafay manqué ñooña ñoom fii rek lañ leen soxlaa nag mooy bu sagar di xeeñ ñu gaaw jóg balaa kenn naan leen jóg leen def la ñuy def ñëwaat toog bu fekkee ne rek def nañ jéego yooya te dara saafara wucca ñu taxaw wax lu leer wax ñoom liñ def lan la wan ne kat ñun kat lii jéem nañ ci wax na ñoom ñañ war a waxal diw nañ leen ko nii diw nee nañ ko lii nee nañ ko lii def nañ ci lii kon suñu responsabilité jeex na bu ko defee ñépp xam ne ñii lañu war a def nañ ko mu daal di jeex. kon foofu la wax ji nekk fitna yii jigul kenn lu nit sori fa fitna ja nekk sax teewul mën na koo yàqal lu bare bari ci liggéeyam askumaan ak ña ko jege waaye dafa jigul réew mi ci boppam mën naa dem ba dugal ko ci gute yoo xam ne bu ci duggee bala mu ca génnati dana jafe. kon nag jaadu nañu xam bu baax sawara wi wan buntu lay jaare ñu sakk buntu booba waaye nag li ma wax ak moo fi nekk de foo fekk fitna kuy raayal mënu ko fay waaye kuy wax dëgg te ñeme ko te xoolu ci benn intérêt xoolu ci kii laa faral wala faraluma kii waaye moom li ko itteel mooy xam ki tooñ mu taxaw ne ko yaa ngi tooñ téyel sa loxo xam ki ñuy tooñ ñu ne ko yow de dañ laa tooñ loolu danga ko mën a fay fii loolu amul mënoo wax ba fitna ja fay. ñaari nit boo fekkoon fee ñuy xeex di dóorante nga daal di bëgg a ñëw rek atte boo atte it buñ beruwaatee fee dañuy dóorante waat kon atte ba fu mu jaar doon atte bu maandu boo xam ne da ngay enquête ba xam mbir ma bu baax fam sosoo kii moo ko saaga kii moo ko def lii nga wéet ka saaga ne ko yow mi yaa taal fitna ji demal ne ko baal ma ko defee boobaa comme que déggal na la bu ne ko baal ma mbir ma jeex. waaye boo attee rek ne bàyyi leen bu leen laalante daal di bàyyiwaat noonu toog balaa ëllëg nga siinaat leen ñu songoo waat kon mbir noonu lañ ciy attee mooy seet mbir mu ne nam demee ca commencement ba ca fin ba loola nag boromum xel moo koy jàngat duggat génnat moo xam ne daray farfarloo moom yoru ko daray intérêt moom yoru ko ci moom lim ci xam mooy fan la dëgg féeti mu atte nit yow nii boo ma déggalee xamal na yaa tooñ yow mii nanga mu daal di jeex bu ko defee fitna ji duutu am ñooñu nag jël seen responsabilité ci ne seen dëgg yooyu ñu xam buñ ko xasee atte ku leen ci toppul ñoom pare nañoo la déclaré ak noonu wan ne la yow kat yaay taal fitna ji parce que loolu it kenn ñemewu ko koo gis muy taal fitna ak lu man di doon bis bu ko
ñam àndal bëggee déclarer noonu loola day teggi tànkam du mën a dem. waaye lii di am nii mooy waral fitna di tàkk di tàkkaat réew mi dara mënu fee dox kenn du mën a liggéey dara du avancé bakkan di tuuroo ko waat di tuuroo ko tuuraat ci yoo xam ne lu ñàkk fayda. kon lii lu jara bàyyi xel la. Sénégal mi ngi jëm ci fu dansé mi ngi jëm fa réew ya daan tàkk jëmoon daan jaar lii lu dansé la ci xeet ba jiggi dayoo te lii ak dóorante ci mbedd du ko faj da koy yokk fuñ jaar wax ak mbooleem ñi séq affaire bi wan na leen bu dee na wàllum dóorante rek ñoom ñaar ñëpp boobaa dañuy ku ne da ngay rey sa moroom waaye mënu koo faj. kon loolu ñoom ñëpp nañ ko xam ñi yore wàllu état na leen leer ne ñii di génn di xeex ak ñoom mënuñ leen a not ñii yore mbooloo yi na leen leer ne ñoom it mënuñoo not ñee kon lan moo fi na sës mooy ñuy rayante rek di rayante ba kañ. waaye ana moom ña nga xam ne ñoom ñii ñëpp déggal nañ leen te bu ñu waxee ñu dégg ñooña toog ak ñoom ci ay jataay doon ci sax jataay yu ñu tëj leen seen digganteeg seen ñoom wax leen dëgg gu wér gi nag ne leen bu moomu leen réew mi ba di ko taal ku neñ wax la nga xam ne moom nga yayoo ku ca tooñ ñu ne la yow nii yaa tooñ ku ca jalgati ñu ne la yow nii yaa jalgati mbir ma leer nañ ñi seen diggante ñoom ñoo ñuy jël seen responsabilité wan ne leen yow mii biñ la waxee yaa tooñ boo delluwul gannaaw ñun ñu dal sa kaw mu jeex tàkk. waaye fii ñi ngi raayante yi gannaaw loola moom fii nay tàkk rek di tàkkati nit ñi dee liggéey yi taxaw loolu musiba la. beneen mbir ba mooy jamono bu fitna tàkkee dañuy faral di gis mbir yu doy waar mooy ñu ciy rax ci fitna jooju ñoo xam ne ñoom amaana sax fitna ji ca boppam yëkkatiwu leen waaye seen poosa leen yëkkati di sàcc alali jàmbur yi. alal yooyu noonu ñuy sàcc ay nit ko liggéey sonn ca ba am ko moo xam koy defum commerce am la moo xam lu mën a taxawal nit liggéey alali boppam ba teg ko ay nit raaxaloo ci fitna yu mel nii ñëw di jël alali jàmbur. loolu képp kuy ab jullit da nga ko war a moytu ndax sàcc mënut a dagan ci benn anam ci anam yi fitna tàkk taxul sàcc dagan kon téyel sa loxo fitna ja moom boo ko mënee fay ca boo ko mënta fay ca ñoom ñay xuloo nag di dóoranteeg ñoom ci guerre lañ nekk nañ leen di tàqalee mooy fexe rek ba maandu am waaye yow mi nga xam ne yow bokkoo ci fitna yooyee fexeel ba téye sa loxo bii bul ci jël alali jàmbur mbaa nga ko ci yàq dawal dugg sa biir kër nga toog lenn nag lañ war a xam mooy fitna yu mel nii ki am xel day xool moom ndax moom ci fitna ji la bokk wala bokku ci loolu dafa jar a bàyyi xel ndax fitna ji ci nga bokk mooy bu dee yow ca ña ñuy tooñ nga bokk wala ña jàpp ne dañ leen a tooñ ngay rawandi ki sa àq kooku yow yaa ngi ci biir yaa xam nooy doogalee sa mbir yi bopp waaye bu la leeree ne yow lii yow du sa mbir maandu ca nga dem nga toog fële génn ci ba set ca wecc tëj sa buntu kër boo mënee dugg sa biir kër nga dugg sa biir kër toog ci sa kawub lal boo mënee sax dugg ci sa ronab lal nga dugg fa ba keroog fitna jay jeex nga génnaan ndànk dem si yoon waaye bu fekkee ne yow leer na la yow yii mën nga cee mucc nga daal di dem dugg ci biir fitna ja bala la cay fekk la ca boobaa it mën ngaa bañ a yedd kenn ku dul sa bopp. kon lii daal ab laabiiri la boo xamee ne nii dañ koy wax ci waxtu wii nga xam ni xol yépp jàq nañ kuy tiit nga te liñ ma ci gën a di metti mooy jamono jii daanaka day mel ne nopp yi day tëx kuy laabiiri di su la déglu kon nag la nit man moom mooy beru cépp xam daal di sujjóot di ñaan borom bi tabaaraka wa taala yàlla sàmm lii nga xam ne moom lañ bokk muy réew mi yàlla musal ñu ci bépp fitna la ca feeñ ak la ca nëbb musal ñu ci lépp li nga xam ne mooy sabab fitna yi yàlla nañu ci yàlla génn musal ba jàmm ne ñooy daal fi mën a sax ba faw subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu si kilifteefu Cheikh Ibrahim Khalil Lo mi jiite mboolem daara yi banqaasoo ci daarul istiqaama Cheikh docteur Mouhammad Ahmed Lo
mi nga xamee ne kenn dootu ko présenté ci Sénégal docteur Serigne Elimane Ndiaye mi jiite Daarul Istiqaama ñoo leen di yëgal tari ngaabu muy tari alquran ñu ngi ci woo mboolem jàngalekat alquran yëpp di ci woo mboolem sëriñu daara yëpp di ci sàkku teewaayu jullit ñëpp tari bi nag le 26 juin 2022 le 26 juin 2022 mu nekk tari boo xam ne mooy 27e édition kon mbokki jullit yi mbokki Sénégal ñu ngi leen di woo ci tari bi di sàkku teewaayu ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullah. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون